mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre site yi fi nekk à travers le monde tey nag ñoo ngi fii ci arène nationale ki ñu fi andi mooy Ibra Diouf njiital Mbewaan production ginnaaw bi mu jógee ci reenu guy ak Boylo mu andiwaat fi beneen combat boo xamante bi nii depuis 2021 ñi ngi doon dox seen combat parce que tamit bokkoon nañ benn journée kii bëre grand combat kii bëre spécial Xeeru Ngor les géants du Cap-Vert Yankaw Junior Jasaaka Baye Fall bi Ibra Diouf taxawal combat bi saison de lutte 2024 2025 muy grand combat tey nag ñu ñëw fii war a présenté wu fii ci arène nationale damay njëkk sama droit rek jox xeer mu nuyoo ko xeer bu ko defee bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di gërëm suma ñaari waajur di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass di nuyu Sénégal yëpp di nuyu Ngor gi nga xamante ne fa laa bawoo di siyaare kilifa yi fa nekk yëpp xam nga di nuyu sama papa docteur Niang borom suma assistance bu baax a baax di nuyu sama papa Matar Ndiaye bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu sama adversaire Yankaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu promoteur bi nga xamante ne moom moo taxawal combat bi di nuyu presse bi fi ñëw yëpp tamit waaw maa ngi siyaare ñëpp bu baax a baax ayca Jasaaka Baye Fall maa ngi siyaar anda ginnaaw baat onze billah bismillah ina wali la dañu wax jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lamb Babul Mouridina ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax yéen ñaanal ñu yàgg fi loolu tëwér ñu fekkee sa bëri di nuyu suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké di wax ba lay si dundal yàgg fi loolu tëwér di nuyu maam Saliou Fall di ko siyaar bu baax di nuyu njaboot maam Saliou Fall yëpp di nuyu ki nga xam ne mooy Bawol gi nga xam ne fa lañu baaw di doomi Bawol fukki penc ak ñaari mbombay ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ku kuy Bawol Bawol ñu ngi lay siyaare di la bëgg bu baax a baax a baax di nuyu benn tali gi nga xam ne fa la ñu yeewoo tamit NGB Grand Dakar ak mafia yokkal ma jaale yëpp fépp fu yokkal ma jaale nekk Yankaw mi lay bëgg di la siyaare mafia kafe gi mafia tuutànk bi di nuyu waa Saloum surtout waa Ndiombato di leen siyaare bu baax a baax waa Souga di nuyu sama adversaire tamit Xeeru Ngor di nuyu promoteur bi Mbewaan production di wax ne képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw Junior rek di la wax seen boobu ma dina combat di leen talal loxo yi ngeen ñaan ok am na solo jege leen ma nag lan moo leen boole yéen ñaar waaw xëy na lamb moo ñu boole rek waaw xëy na lamb moo ñu boole mu yàgg ma toog bëgg a bëre ak man nag yàgg na maa toog bëgg a bëre ak man tëkku na la fii ci stade bi yàggut tëkku na ba taay waaw ku ñam jëw xam ne jàkkaarloo métti na ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw daal yàgg na bëggoon naa bëre ak man dina bëre ak man incha allah ku ñam jàkkaarloo de xam ne jëw daal waaw man moom li ma wax à 100 fois sama lamb tegu ma ko ci benn mbër taxul may takk ngeem xam nga nag moom jàmbaar la te samay interview ñëpp dañ koy dégg nga wax te man su may bëreel jàmbaar laay bëreel su ma jëlee avance dañ naan Yankaw jël na mbër et lamb jël lamb teggi tuuma la ak confirmation teggi tuuma ak confirmation luy olof yooyu mais am na ñu naan mënu ko waaw samay si baro dama xaar dama confirmé man ñaari yoo tax ma ko bëri mais nee na da nga ko doon tëkku de non tëkku ma damay ne man benn mbër tëkku ko sama kanam fii benn mbër taxul may takk ngeem et bu nekkul moom day nekk keneen et man sama bët ci roi des arènes laa ko nekk képp ku nekk ci yoon bi nag ku nekk ci yoon bi ñu war a laale mais dañuy laale quoi ok incha allah ok am na solo nee na da ngaa nekk ci yoon bi de ngeen war a laale yéen ñaar waaw ba tey mën na nekk mais man dama la benn affaire sans bële mu ngi répété benn baat naan ay lambu teggi tuuma ay confirmation man duma ko ñuy teggee tuuma man duma ko ñuy confirmer yaa ngi dégg moom mii nii non wax ko ne ko Yankaw kaay barke alxuraan yaa ngi doog a am lamb kaay jege si ma li nga doon bëri yëpp li simple la yaa ngi door a am combat dóor bu la ko waxee dëgg wallaahi lazim yaa ngi door a am combat dóor waaw loolu moom dëgg door na fi mbër ba mu daw de waaw mën na loolu lépp déglu ma damay la man jàmbaar laay bëreel et moom nangu naa ko jàmbaar xam naa ne jàmbaar la de moroom mu bëree moom et bu suur lu mu mën na def du ma ko jeekoo du ma ko mooy boo ko jeekoo doo ko mooy doo jeeku bay mooy doo jeeku de Yankaw kaay nii waxtaan leen jegeel ñëwal wallaahi li mu bëgg laa koy defal da ngay na ngay juree damay taxaw dëgg sama maa daax a bëree loolu waxatuñ ko Yankaw barke Seydina ma max yow ku daax a bëri ku daax a bëri yal na ko yàlla may ndam max yow loolu ma ci wérante barke Cheikh Tidiane laa la waatal ku daax a bëri xeex lañuy déglu rek waxuma si waxu xeex dama ne max yow waaw déglu rek max yow Yankaw loolu tele yee taxaw rek loolu tele yee taxaw barke leeru alxuraan barke Seydina Muhammad soo xeex ak man sa bët yi nii moom Sénégal du ko mën a faj xam naa Amérique lañ koy fajee du ma xeex ak yow barke alxuraan boo xeexee dama lay dóor ba corbillard lay jël si dama la ambulance corbillard pare lépp Yankaw yow ñi ma yoo xeex ak keneen way bay xeex ak man doomu Bawol la man dama la jël
tombé man maa ngi dëkk si boolu ndox mi fii nga naan ma ay doomu Bawol la man si mbéy mi la mu dëkk dama bëgg nga xam loolu la sangu si mbéy mi la dugal bopp ay mbaj nga naan ma man dama mbaj ma wax ba doyal yanga junior yaa na fay doy na xana do bay saxraay li ngay wax ni wax la olof damay xeex ak yow yankaw wo refee jogay bay mi ginaar mi refa encore waaw yow la ilaha illallah booy leeree dara Serigne Saliou Mbacké may barke alquran loo wax ni wax ko ne ñu wax pour guuda sax xeex nga ma damay awanta ay fus simi nangi ma abusata voilà man ne ñu wax arab isa ahasduka la takhruj voilà dama def dana man ni ñu wax français si c'est ci tu vas pas bouger dana man ni ñu wax anglais bu ñu wax anglais dama na cuncang wacancang wayung mais waji fare na nak dama la lim bëgg loolu laa koy defal xeex barke maam bay saxraay li ngay wax ni wax la olof damay xeex ak yow yankaw wo refee jogay bay mi ginaar mi refa encore waaw yow la ilaha illallah booy leeree dara Serigne Saliou Mbacké may barke alquran loo wax ni wax ko ne ñu wax pour guuda sax xeex nga ma damay awanta ay fus simi nangi ma abusata voilà man ne ñu wax arab isa ahasduka la takhruj voilà dama def dana man ni ñu wax français si c'est ci tu vas pas bouger dana man ni ñu wax anglais bu ñu wax anglais dama na cuncang wacancang wayung mais waji fare na nak dama la lim bëgg loolu laa koy defal xeex barke maam yankaw boo xeexee ak man barke alquran maanaam ay leget dañuy dégg leget man maa xeex yow man non loolu da ngay wax nii rek pour neexal lamba ji barke Seydina Mouhamed loo mën wàcc damay xeex ak yow yankaw bàyyi Seydina Mouhamed fi nga jëm xam naa ko da ngay yooru billahi doo xeex maa mën a fi may song barke Serigne Touba may song dama koo xam dama yoor dama lay duma ba nga jébal ma lamb man mi yow dama lay duma ba nga man jébal 2 ma lamb mètres yow 1 mètre 50 nga duma ma man 2 mètres yow 1 mètre 50 man di ma yàlla dimbalee ma nekk am njool tool ni ma neex 100 et quelques kilos góor mënu ma duma si adduna man Allah yablaay yow duma woo nit dama ne man yow sa benn arrêt nga yor benn arrêt droit nga yor duma woo nit yow mënoo duma lamb mën nañ maa seere ñuy duma lamb mën nañ maa seere jour dina leer duma naa ñu ne man junni yoon dina leer xam nga yaa wax bëre góor yaa ngi wax bëre yow mënoo benn góor xam nga yaa ma waxu bëre koo ñaa dégg ba ma koy jël champion d'Afrique la ah ay chef de l'État yu kenn xamul ñaan daa mën a bëre waaw déglu rek waaw déglu ma maam góor gisaaka mu ngi tëngee du wax maam yow laay waxal point maam góor gisaaka yow laay waxal leer laa lay wax nga naan ma ay gisaaka fii boo fi taxawee naan góor mën naa yow ñu taxaw nga naan góor mooy da ngaa ñàkk xel xeer bi yankaw la de yow di ma gis waa góor ndax man laa bëgg ci lamb la nga bëgg gu ma ñime taxaw dëggal boppam yankaw yow góor boo ragalee ma xam ne kooku am na lu manqué si moom la te yow loolu ngay def kan la yow loolu ngay def yow xamoo ma li nga bëgg loolu laa defal yow xamoo ma wallahi xamoo ma Ibra Diouf kay fii dara du dem fii jàmm rek a fi am billahi xamoo ma dugalal ma micro bi bii déedéet bii bu bulo bi Ibra Diouf kay dindi ko jox ma voilà yaakaar naa ne ah non ko dindi micro mu ci Diouf li fi wax moom mënuñoo wax waaw bëgg naa ko waaw defam na de dafa yaraax dafa yaraax war bi siflee ma lekk la de barki alxuraan war bi ne trip ma coob du yàgg sax wallahi dinaa taxaw dëgg sa bopp li ma def nii góor lu ko dégg kay Ibra Diouf góor bi moo koy dégg man góor bi man maa koy dégg yow Ibra waxal ci kaw ayca bismillah jërëjëf sant bu baax ande ci nga bokk li nga dugal sax ñu ñooy journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp nga xam ne gis nga tey waaw ñëpp la gis Mbewaan Production tey gis nga fi mu génne ci diggante Xeeru Mbër ak Yang Saw Senior waaw